xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. beneen xibaar bi ci topp di mbirum diffamation diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko loolu yi nag actuel premier ministre bu Sénégal bi daal di xamle woon ni am na ab rapport buy wane ni inspection générale des finances di IGF daan nay épinglé Mame Mbaye Niang ci mbirum Prodac loolu yi daan nay am ab développement bu yees. ci édition bi nga xam ni samedi 21 juin l'observateur daan na koy génne daan nay annoncé ni cour suprême dina xoolaat boobu la mbir le premier juillet bi ñu dëgmal maanaam le premier ci weer wee ñu jëm nee na nag loolu dafa amoon ab rabat d'arrêt boo xam ni avocat yu Ousmane Sonko yi ñoom ñoo ko daal di dugal recours bi nag mi ngi am ginnaaw ab décision bu chambre pénale de la haute juridiction daal di jël mu nekk nag daal loo xam ni dafa dëggaloon tëj gi ñu tëjoon le premier ministre bu Sénégal juróom benn weeri kaso ak ñaar téeméeri millions yoo xam da koy fay maanaam 200 millions de francs CFA ngir dommage ak intérêt. Mame Mbaye Niang ci jamono boobu Ousmane Sonko moom moo nekkoon chef du parti Pastef waaye tamit nekkoon le chef de l'opposition loolu yi taxoon na kon ba candidature am ci élection présidentielle yooyu ñu daal di koy mujjee kale ci atum 2024 ci loolu yi condamnation boobu moo ko waraloon ci la daal di nag tànnee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk président de la République jamono ji mu nekk candidat wam daal di jiite coalition Diomaye président ba tey source boobee moo xam ne lu ñu mel. Le Quotidien bu groupe Futurs Médias daal di xam ne nag daal le 1er juillet bi ñu jëm cour suprême dina tijjiwaat boobu lépp dossier ngir diglu li plaidoyer ci boobu lépp mbir waaye nag daal avocat yu Sonko ci jamono boobee dañoo soulever woon li ñuy wax ab exception des constitutionnalistes daal di demandé nag daal ngir cour bi mu daal di décider au profil des conseils constitutionnels waaye nag daal dañoo sollicité woon ba tey l'annulation de l'arrêt de la cour d'appel bi amoon le 8 mai ngir nag daal di wax ay vices de procédure notamment l'absence de citation à comparaître ba tey ñoom avocat yooyu nag daal avocat général bi ginnaaw ba dafa prononcé ci boobu la mbir ci ab cessation waaye nag juge bi nag daal dafa maintenir woon condamnation boobu maam daf ko daal di dëggal Sonko nag ginnaaw ba ci lañ daal di defee nag li nga xam ne kon moo di ab appel waaye appel boobee xam ne na ni Mame Mbaye Niang moom mii du teewee boobu la mbir ndax ma nga ca bitim réew depuis Macky Sall ñàkk nguur gi ba tey. Moussa Fall mi nekkoon manager bu mbër bu siiw bi di Sa Thiès di ab commerçant ca Guédiawaye daal nañ koy tëj alxames bi ci tribunal des flagrants délits de Pikine Guédiawaye ñu ngi ko tëj juróom benn weeri kaso yoo xam ne ñett yi daf koy daal di tëdd liñ koy toppee nag mooy abus de confiance ci lu toll ci 20,799,790 francs CFA loolu l'observateur moom moo ko daal di xamle ginnaaw source yi nga xam ne am nañ ko nag nee nañ mbir mi ngi xew ci ab accord boo xam ne amoon na ci diggante moom mi ak commerçant bu nekk ca quartier Sam Guédiawaye di yooyu ci turu Njaate Njaay mu nekk nag ab conflit bu dox seen diggante ginnaaw ba mu ko indilee ab conteneur 40 pieds conteneur boobee 2 conteneurs 40 pieds yoo xam 1325 maanaam junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay carton yu defoon huile maanaam diw yu 20 litres yi ñaar fukki litres yi kon ci mbir moomee ba tey ab mandat de revente lañ ko daal di destiné woon mu waroon koo jaayaat maanaam yombal jaay gi ci dëkk boobee ginnaaw ba nag daal mën nañu wax ne opération bu njëkk ba daal lay jaare yoon ci atum 2023 waaye nag mujjul respecté yeneen engagement am yi nga xam ne kon moo ci desoon muy yeneen yi mu waroon jaay gu ñu mel waaye ginnaaw juróom benn weer daal bi nga xamee ni moom mi amul benn nouvelle moom plaignante bii nag daal di dem ci magasin bu Moussa Fall moom plaignant bi daal ko fay fekk nag daal fekk fa 500 cartons mu wax ko nag daal dafa leble 600 cartons yoo xam ni indiwul benn justification waaye daal ginnaaw ba mu ko yóbbee ci yoon nag daal nañu amul accord ba mu war koo fay waaye avance na ko lu toll ci 6 jàpp 7 millions ca ginnaaw ba nag daal ci la lànk ba jox ko lu ci des loolu yi kon moo tax daal nañ koy acté mu war a fay 13,79 millions waaye tamit nag daal nekk koo xam ni tëj nañ ko juróom benn weeri kaso yoo xam ne ñett yi da koy daal di tëdd. dañuy tëjee ci xibaar bi juróom benn at ginnaaw bi fi Cheikh Béthio Thioune daal di génne àdduna moom mi di Cheikh Béthio Thioune nekkoon taalibe Serigne Saliou ab suuf nag moo daal di dox ci diggante doomam bii di Seydina Saliou Thioune ak kenn ki nekkoon ay soxnaam di soxna Déthié Pène loolu nag daal nekk mbir boo xam ni ab parcelle la maanaam ak kër goo xam ne mu nga nekk ci Touba Njaareem ñoom ñaar ñi di ko xëccoo ku nekk di wax ni kon yow mii la ko kilifa gi mayoon Serigne Saliou Ndigal Thioune nee na waajuram ba di Cheikh Béthio moom moo ko mayoon boobu lépp kër Seydina Saliou Thioune boobu nee na waajuram moo ko mayoon boobu lépp kër waaye nag ki nga xam ni moo di soxna si daan lay wax ni Serigne Béthio Thioune moo ko mayoon ci atum 2014
indi woon may ko nag ci kanamu ñëpp waaye nag daal nee na ki nga xam ne moo di doomam ji dafa indi ay faux document ngir wane ni moom kër gi waaye soxna si nag daal nañ koy condamné waxoon ne ko moom mi dina delloo wala sax soxna si daal atekat daal ne saako ñu daal koy condamné juróom benn weeri kaso yoo xam ne du ko tëdd ndax xam nañ na ni Seydina Saliou Thioune rek moo indi ay preuve yu wane ni moom kër gi jërë ngeen jëf